ربي بما يزرع حسن قد فجاء بجاه أفضل من لله قد لجا ربي بما يزرع حسن قد فجاء بجاه أفضل من لله قد لجا حمل لرب الكريم من لا شريك له وزالي اليمن عن ذاتي الملا محمد صلوات الله في أبد عليه باسمه كل asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa ñaan mu yàgg fi lool te wér di ziyaare Serigne Amdi Modou Mbenda Fall ñaan mu yàgg fi lool te wér mel ni su ngeen gisee déggee xasida yi nga xam ne moom la ñu ubbee rek li ko waral mooy bis bi nu dëgmal mooy màggalu Tuubaa gi nga xam ne moom la Serigne Touba woote nañ ko ci santale yàlla boroomam ñu dajaloo fii ci daaira Miftaaxu Nasri Touba Argentine nga xam ne ci njiital jëwriñ Serigne Mortala Sall waaye mu nekk ca Sénégal bàyyi fi ay wutaakoon yi nga xam ne ni ñoo ko fi nekkal muy mbokk jëwriñ yi ñu bëgg a woote rek ci bis bi nga xam ne ni fu ab murit nekk yaa ngi koy bàyyi xel kon jëwriñ yooyu nga xam ne ñoom la ñu toogal buñ ci tuddee sëriñ Abdul Ahad Ndiaye jëwriñ sëriñ Maam Cerno Mar jëwriñ sëriñ Bamba Jonn dañuy yóbbaale ñëpp rek waaw ñu ngi feggoo itam ak jëwriñ sëriñ Ali Ba mi nga xam ne moo fi teewal jànkatu xasida yi ak sëriñ Cheikh Ibrahima mi nga xam ne moo fi nekkal waa culture bi kon dañuy jox mbokki taalibe bi yooyu kàddu yi mu bañ a gudd ñu soññee ci bis bi kon dañuy jox rek sëñ Maam Cerno Mar mu ubbi ci turu jëwriñ sëñ Maam Cerno bisimilah. bisimilah barke sëñ Touba salaamaaleykum mbokki taalibe yi Touba Argentine ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaar foo xam ne waaye nga fi ci biir Argentine rek bu ngeen gisee jataay bi nag jërul laaj bis bu tedd bi nga xam ne mooy 18 safar bi nga xam ne moom la Serigne Touba wax ñu sant la ko boromam moom moo daal di ñëw Argentine nag am ci tawfeex joo xam ne bokk na ci màggal yi gën a mag ci biir àdduna bi moom la ñuy waajal waaw di nuyu nag sëñ Gunda mi di sëtu Maam Seera Fall feggoo ci sama wet di ko jox wàccuwaayam bu baax ak mboolem mbokki jëwriñ yi fi nekk rek ak mboolem mbokki taalibe bi yëpp rek di leen woo ci bis bi rek ci lépp ni ma ko waxee rek muy ci addee ji muy ci liggéey bi muy ci lu mën a doon ñu waajal ko muy ci njàngum alxuraan comme seen Cheikh Ibra waa culture muy ci lépp rek ndax bis bi kat amuñu la dul moom bis bi nga xam ne moom la Serigne Touba woote bis bi nga xam ne moom la génnoon fa mu ñëwatee nattu yi di tegu ci kawam mu toog bis di ko xaar suñu borom na ko nattu yi jeex na mu ne nag lott na ci sant suñu borom nan ko santle kon ñun bundee góor rek danoo war a mira suñu bopp donte amuñu dara tax lépp Sëñ Touba ko moom kon nan ko waajal ñi ngi woo waa Argentine yëpp fu waay mën a nekk ci seen addee ci seen ñaq ci seen lépp ñu waajal ko ci sell ci ay xéewal ci seen ay jàng alxuraan waajal ko ndax bis la boo xam ne moom amuñu lu dul moom kon nag ñi ngi ciy woo ñëpp bàyyiwun kenn bàyyiwun fenn rek ñu waajal ko incha allah adde yi nag ñu jaayante ci bu baax a baax a baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëñ Maam Cerno mu mel ne rek dañuy jox ki nga feggool muy Serigne Gunda Fall mi nga xam ne tudd sëñ Touba tudd Cheikh Ibra kon sëñ Gunda dañ lay jox kàddu gi su paree rek ñu jox sëñ Abdou Lahad Ndiaye sëñ Gunda ñu ngi lay jox kàddu ngir nga soññ mbokki taalibe yi soññ mbokki Baay Faal yëpp. auzubillah bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah barki maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Mouridina mbokki taalibe yi
ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare di leen tuwal baax na ci kàddu yi ñuy yëkkati di nuyu bu baax suñu jëwriñ yi ñu feggool ñu doon ay jàmbaar lool daanaka ba bis bi jubee ba léegi ñu ngi ciy dox ci jéego di soññee ngir mbokk taalibe yi man nag daanaka du ma dara xanaa dañoo baax rek waaye nag ñoo ngi soññiwaat ñëpp di yeesluwaat di wax ne bis bi moom niñ ko daan defe at mu jot kenn ku nekk xam na ni diaspora bi moom chaque année dañuy bàyyi màggal Argentine xel ndax man mi yàlla seere na ni fii ba France ba Italie ba États-Unis sax dañ ma koy wax naan ma seen màggal gi yàlla xam na ko ndax dañ koy seetaan ci comme site yi nii ñu am fii nii kon bu ko defee kon ñoo ngi ciy woo mbokk taalibe yëpp ñu gën a góorgóorlu gën a soññantewaat te xam ne bés bi ñun rek ñoo ko mën a jagal Sëñ Tuubaa nag moom niñ koy waxee chaque jour rek amul tànki ginnaaw tànki kanam la am ndax jàpp nañ ne màggal gu fi aw gu ne nit ñi dañ koy coow waaye gu ren gi tamit jàpp nañ ne mooy gën a xaw màggal gu fi mos a jaar kon yàlla na sëriñ bi teg loxo dimbale ñu defal ñu tawfeex defal ñu doole biir ak doole biti barke Cheikh Ibrahima Fall Lambaye mënul jërëjëf Fall Yaram kon dañuy jox sëriñ Abdou Lahad Ndiaye mi nga xam ne moo jiite finance mu soññee ci kàddu yi jëwriñ ni ba noppi soññewaale ci addee ji sëriñ Abdou Lahad bisimilah. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina waa Touba Argentine ñoo ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak sutura ak tawfeex xéwal nuyoo booba buñ ci jiitalee kilifa ak jataay bi di sëriñ Ngunda Fall toftal ci sëñ maam Thierno Amar di ñaan rek ñu jàllaleel nu ko ci mbooleem mbokki taalibe yëpp yi nga xamante ni bi ne ñoo ngi dégg suñu kàddu xanaa rek ñoom noonu ñu ko waxee rek sëñ Abdou Lahad noonu rek la demee daanaka jërëtu teg ay kàddu xanaa koy fi mu ne kon li ñuy wax mooy wàllu sas yi ni ñu ko daggee nga xam ne dañoo wax ne benn mbokku taalibe bu ne ci réew mi benn bu nekk saw sas mooy 100,000 pesos ak 70,000 pesos sa gàttam màggal ku sunu borom dogal jàppandal nga man lu ko ëpp fa lillaahi lamdu te xam ne moom bisab Serigne Touba la boo xam ne moom paanab dax la nu ci waay daanoo rek noonu nga ciy niine kon daal li ci gën a am solo mooy maanaam njàng meeg yooyu yëpp bala moo jàppandal kenn ku ne day xam ne ay koppar moo koy def kon nag ñoo ngi ci woo ñëpp di leen wax ne amatul taxaw amatul tekk-tekkal amatul noppalu dox rek jëm ci lañ mën a def sas yooyu it kenn ku ne xam na ne waa finance ñoom ñoo koy récolté képp koo xam ne suñu borom dogal na nga yor effectivo da ngay daal di dem ca taabal ja man ko faa joxe wa ilaa maanaam boo mënta dem ca taabal jaat onse bi ñi nga xamante ne bii ne ñoo ngank bàngaas boobu di wàllu finance sëñ Alsaan Jaw ma nga fa ci mitre bi boo demee Corrientes di nga fa fekk sëñ am sa gay fépp foo xamante ne bii ne dem nga fa ndax sëñ maam Xaas Njaay mi jiite liggéey booboon dafa nekk Sénégal mais feneen foo dem ndax jëwriñ sëñ maam Thierno boo demee place am man nga ko faa joxe sëñ Ngunda mii nga xam ne mooy suñu kilifa it boo demee place am man nga ko faa joxe jëwriñ sëñ Mortat Taala Sàll nekku feet ma nga Sénégal waaye ku dem place am it rakkama nga fa sëñ Jibi Sàll boo ko joxee dina yegg si wala sëñ Abdou Lahad Fay mii nga xam ne moom it dafa bokk sax ci kuréel gi waaye nag li wér mooy maanaam moom addiye ju dugg seen loxo rek mën nañoo wax ne yegg na fa mu war a yegg beneen bi ci dopp mooy wàllu transfert bi képp koo xam ne da ngaa bëgg a transféré alias yi ñi ngi fi di dox mu mel ni kon alias su sëñ Alsaan Jaw moom bi nga xamante ne moom la ñu jël pour wàllu màggal gi boo defee Alla Jaw 6 punto wala rek da ngay daal di am Alsaan Jaw bu ko defee nga tàbbal ko ca boo ci tàbbalee sa addiye it bu la neexee bu fekkee da ngaa bokk ci groupe bi mën nga ko caa dugal boo bokkut ci groupe bi jëwriñ yi ñu leen fi limal kenn ku ci nekk rek boo ko joxee sa comprébenté moom incha allahu taala finance dinañ ci jot bu ko defee liggéey bi nga xamante ne bii ne moom lañ ci war a liggéey ñu daal di koy liggéey rek maanaam dugalaat ko ci groupe yi comme noonu ñu koy defee mooy liste yi it nga xam ne moom ngeen di gis ci groupe yi ndax képp koo xam ne xool nga gisoo ci saw tur rek xamal ne maanaam yëg seegoo ku yëg si tamit te gisoo ci saw tur bu la neexee mën nga noo interpeller directement bu ko defee ñu xool fan la tage ak lan mooy li nga xamante ne bii ne moo ko gàllankoor ñu mën cee dugal saw tur waaye daal li ci am solo mooy nun ñëpp rek noo ngi leen ciy soññ tey wax ne Serigne Touba moom ñimewul bor dafa am ak pay kon kenn ku ci nekk na xam ne nun lebalun ko dañuy jéem a taas ci barkeem sant yàlla googu nag nan xam ne moom dañ ko war a def fa Sénégal waaye dañ ko war a def fii fi Argentine te nii ko sëñ Ngunda waxee rek mooy dëgg diaspora bépp dañuy bàyyi xel kon nag dina doy waar ci nun at yi jàll yëpp kenn ku ci ne dinu bàyyi xel atam ren ñëw nu ciy deltu ginnaaw dara jaru ko kon kenn ku ci ne na gën a fiddiliwaat laxasaa yi doxaat jëm ci tey ñaan yàlla nañ daje ngërëmal Serigne Touba salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kon dañuy continuer rek joxaat jëwriñ
Serigne Bamba Dione mi jiite wàllu administration bi bu ko defee mu mën a leeral ci wàllu saal bi ñu koy defee ak mën a soññee kon sëñ Bamba dañ lay jébbal kàddu gi nga soññee. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk jullit ñi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen màggal di tuub tey jéggalu jël ziar bi rek teg ko ci loxoy sëñ Gunda mu jàlleel ñu ko ci mbooloom yëpp. kon ñu ngi soññ mbokk taalibe yi ci li nga xamante ni moom la jëwriñ yi doon soññee muy bisu Serigne Touba bi nga xamante ni mu ngi am vendredi le 23 août 2024 fii ci Argentine incha allahu rabbi bërëb bi ñu koy defee nag mooy fa nga xamante ni fa lañ ko daan defee fu ne saa su ne muy Cancha Alvear mu mel ni direction bi dugal nañ ko ci li nga xamante ni moom mooy kii bi nga xamante ni ñu ngi ko doon jàllale affichage bi nga xamante ni ñu ngi ko doon jàllale xam naa danañ ko gën a jàllale ci biir daara ji jàllale ko ci biir Argentine yëpp ba bis ba nag ñu ngi ciy woo mbokku taalibe yëpp surtout suñu mbokku taalibe cheikh yi nga xamante ni ñu ngi ci biir dëkk bi ci njiital sëñ Mamadou Ba ñu ngi leen di woo ci bis boobu di ci woo képp koo xamante ni yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ñu ngi lay woo ci bis boobu suñu mbokk tubaab yi nga xamante ni itam ñu ngi ci réew mi mu mel ni saa su ne dañuy ñëw ci suñu biir te bis bi bernde lan wax kon bernde googu ñu ngi ci bàyyiwaat xel bu baax a baax bàyyiwaat loo xel mbooloo mi bu baax a baax ndax addi ji moo koy def kon nag nañ leen ci góorgóorlu bu baax programme ba nag na muy tëddee bu soowee borom bi danañ ko tracé incha allahu rabbi jàllale ko ci mbooloo mi yëpp bu ko defee ñëpp bàyyi ko xel rek ñu xam ni bis bi daal suñu bis la bisum ñëpp la na ñëpp góorgóorlu fan ko daan defee lañ koy defaatee incha allahu rabbi di ñaan ñu daje cee ngërëmal Cheikhul Khadim di leen wax baatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf sëñ Bamba Dione kon dafa mel ni gannaaw kàddu yi jëwriñ yooyu mel ni ñu ngi feggoog jëwriñ sëñ Ali Ba mi nga xam ne itam moo jiite njàngum xasida mi bu ko defee ñu jox sëñ Ali Ba mu soññee soññu mbokki jànkatu xasida yi te soññee ci bis bi sëñ Ali bisimilah. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare di leen ñaanal jàmm ak tawféex di ko sàkkuwaat ci yéen di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba yéeneem ci lislaam mu àggale ko kem kàttanam nam ko soobe te ànd ko taalibe yëpp barke Cheikhul Khadim ñun moom fi ñu ciy soññee mooy suñu mbokk yi jànkatu xasida yi nga xamante ni ñoom la ñu seqal liggéey bi mu mel ni bu nee jànkatu xasida nag moom ëmb na lépp ndax murid yëpp ay jànkatu xasida leen tëkkuwul rek ki ne kii toog ci kuréel bi di jàng wala ki yor ab di rajas maanaam bu nee jànkatu xasida moom ki toog di déglu ca wet ga sax ca la ndax ñan di ko sëñ Saalum Mbàkke daan waxee rek njanaaw la maanaam dong ya laaf ya munta dem bàyyi morom ja kon woote bi moom day ëmb ñëpp liñ ci gën a kii nag mooy jiitu ji sa maanaam ca saal ba mooy bis bu ñu ko joxee ca alxamis ca bu dee màggal gi àjjuma la yaakaar naa ñun alxamis ca ngoon ñun ca baas ba war nañoo mën teel a dem ñëw jël si bagage fii ci kër sëñ Tuubaa gi yóbbu ko fa installé ko def ko nañ ko daan defee kon loolu ñu ngi ciy soññee bu baax a baax kuréel 1 ak kuréel 2 ñu jàpp ci bu baax a baax ñëw kër sëñ Tuubaa gi roñ bagage yi yóbbu suñu demee taxaw ca nañ ko daan taxawee bu màggal gi jeexee tamit nañ ko daan defe ñu defee ko noonu taxaw ànd ak ñun liggéey bi ba lépp mat comme ni ko jëwriñ doon soññee sànq rek ñaan gu mujj gi ñu fekk fi ñun ñëpp ñu ngi ciy soññee bu baax a baax di ñaan rek suñu borom defal ñu tawféex ñu dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamina mbooleem lu ci waay sonn nag lu ci waay jëf rek sëñ Tuubaa nangul la ko moom ñemewut bor daa amuk pay te kum pay nga xam ni rek sëñ Tuubaa mën a fay kon ñu ngi wàcc foofu kàddu yi di ñaanal ñëpp jàmm sàkku yéen ci yoon jërë ngeen jëf jërëjëf sëñ Ali Ba kon mu mel ni dernière kàddu gi rek dañ koy jox Cheikh Ibrahima mi nga xam ne moo jiite alquran ji te ku tudd màggal tudd alquranul karim ngir sëriñ bi ak alquran kon Cheikh Ibrahima ñoo ngi lay jox kàddu gi yow itam nga soññee wax xëj na fii njàngum alquran mi toll ak li ngeen ci yéene ak na nga ciy soññ mbokki taalibe yëpp kon Cheikh Ibrahima bisimilah. aousu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim sadi lisaani nawir janaani safi amaani wasit balaay barke borom Tuubaa mbokk jullit di mbokk taalibe yi fu waay mën a nekk ci biir Argentine moo xam ci biir réew mi wala biti ci réew mi fu waay mën a nekk rek di ab jullit ñoo ngi lay siyaare di la jox sa wàccuwaay di ñaanal Sëriñ Mamadou Muntaxa Bachir mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba mboolem naal yi ak mébét yi nga xamante ne am na yéene liggéeyal ko Cheikh Ahmad Bamba mu àggal lépp ci
kem kàttanam ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Ginnaaw bu loolu yëpp jàllee nag ñun mu mel ne moom fi ñuy sosi suñuy kàddu rek mooy comme foofu ko signalé taxawale muy mu mel ne ci genn fànn gi ci wàllum alxuraan ji di sàkku rek mboolem koo xam ne yaa ngi ci biir dëkk bi di jàngkatu alxuraan ñoo ngi lay woo ci bis bi nga xamante ne amuñu lu dul moom muy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar muy bis boo xam ne suñu jàmbaar ji Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu moo ko wooteel boppam. ndax bis yi moom bari na ku nekk rek mën ngaa bëgg lu baax woote bis wala nga woote leneen loo xam ne lu baax lañ ko tudd waaye bis bii rek la mas a woote boo xam ne bëgg nañu sant la ko ci boromam subhanahu wa taala kon fu am murid nekk rek ñoo ngi lay woo ci bis bi rawatina nag jàngkati alquran yi waaye rawatina jàngkati xasida yi ak durus yi ak rajaskat yi ñëpp rek mboolem kuy am murid rek ñoo ngi lay woo ci suñu bis bi di ñaan suñu borom tabaraka wa taala ñu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim waaye àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin bu dee kaamil yi nga xam ne nag moom comme ni ñu ko baaxoo defee nga xam ne fii am nañ fi daara joo xamante ne maanaam daaray kaamil la tudd nga xamante ne maanaam njëlbeenu màggal gi sax saa su nekk ñu ngi fay jàng ñu ngi fay wàccee alxames ju jot guddi àjjuma gu nekk rek danañ fa wàcce ñaari kaamil waaw muy daaray kaamil ji kon mu mel ne safar gi bi mu commencé fas yéene nañ incha allahu taala saa bu ñu xëyee rek danañ jàng benn kaamil incha allahu taala ba baa màggal gi di ñëw waaw bëgg nañoo jàng bis bu nekk rek bu ñu xëyee jàng ab kaamil ndax ku ne xam ne alquran sëriñ bi moom alquran suñu borom moo ko jox alquran moom loo ko donn ko kon sëriñ bi teyit ku fonkoon alquran la waaw te am murit amul lu dul alquran tamit waaw kon fu waaye mën a nekk rek ñoo ngi lay woo ci suñu bis boobu ci njàngum alxuraan mi ak njàngum xasida mi ak lépp rek waaw kon di wàcc foofu kàddu yow asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen di jéggulu bu baax a baax ci toogaay bu yàgg bi mu mel ni loolu moo nekkoon kàddu yi kon soññe bi moom na ko ñëpp dégg noonu 100 000 pesos lan sase gàtti màggal 70 000 kon nag képp koo xam ne ni joxe goo saw sas rek mbokk taalibe yi da ngeen xam ne màggal gi moom jëwri ni junju nañ ko léegi am na benn mbokk taalibe bu nekk ci dëkk bi ci Argentine nee na bu ñu deful màggal gi moom dina joxe budget bi def lépp kon nag ñi nga xam ne ni ñoo fi nekk comme annonce bi day jàll moo tax ñu leen ko fàttali képp koo xam ne nii sa addiya ñëwagut na nga ko teewal te xam ne ni sëñ Tuubaa am na ñoo xam ne jaral na leen ñu laajte budget bi ñaata la ñu def ko kon nag nañu dox jëm ci màggal gi te xam ne li ñu yor moo mënu ko Sëriñ Tuubaa moo ko moom te képp koo xam ne nii ëllëg raw na la bi muy jëf yaa ngi toog kon nag ma seetaan ma ñeetaan ñoo ngi ñaan yàlla nañu suñu borom yóbbu ak jàmm ñu fekk ko ak jàmm te suñu borom jox ñu ay xol yuñ ci jëfe ci barkeb Serigne Touba di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te wér yàlla nañ ko fekk waat junney màggal asalaamaaleykum wa rahmatullah